أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وبعد أيها المؤمنون نحييكم بأفضل التحية نحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk julli di ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci sangub sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ayyadahu Allah wa nasara suñu borom dëgëral ko ba yéeneem ak yi naalam lépp mën koo mottali waaye lépp it ñu fekk ko te ànd ko ak moom mbokk yi dikkaanan ci jataay bi nga xam ne mooy jataay fàttale ñu ni ko baaxoo waxe dañuy fàttalante ci yi nga xam ne moom lañu suñu borom subhanahu wa taala boole sant ñi it ñu fàttalante ci muy suñu diine ndax jullit bi diineem amul lu ko féete kaw diineem mooy bee fonk sa diine xam sa diine di jëfe sa diine loolu mooy li njëkk a war ci ab jullit laneen la cay topp nag doog caa topp waaye diine moom mooy jiitu la cay topp doog caa topp mbokk yi tey nag tomb bi nga xam ne ci lañ nam ma waxtaane mooy fadailul xilmi wal ulamaul amilin muy ngëneelal xam-xam ngëneel li nekk ci xam-xam ak ngëneelal boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam loolu mooy tomb bi nga xam ne ci la nama waxtaan nga tey fadailul xilmi wal ulamaul amilin bokk yi xam-xam de yemul ak lenn xam yemul ak lenn te ab jullit ki xës na ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna sayyidina muhammad rasulullah gëm ne yàlla mooy buur gëm ne yonent bi mooy ndaw li yàlla yónni ci ñëpp gëm ne lislaam mooy diine ji wér kon kooku mooy jullit ak yeneen yi ca topp kooku li njëkk war ci moom mooy mu xam sunu borom subhanahu wa taala yàlla des koy xam yàlla dafa bëgg ku ko xam ginnaaw boo ko xamee ba noppi nga ragal ko sunu borom mi ngi wax ci alquran ci ay aay yu fasanti ko bokk na ca yaa ibaadi fattaqun aay boobu di aay bu rag ci ku xam waaw yaa ibaadi fattaqun yéen sama jaam ñi ne ngeen ma moytu waaw loolu lay firi ne ngeen ma moytu de waaw ne ngeen ma moytu waaye nag ki xamul moom xamul mi ngi mel ne gone gi rek gis jaan ji ñëw mu ràmbuti ko wallahi daa xamul la ca jaan ndax daa xamul waaye mag mi toog gis jaan ji ba tànn ko di ko wuti du ko fa fekk kon mën ngaa rek joxe foofu xam ak ñàkk xam ak ñàkk xam seen différence ni mu wutee gone gi raam nga jox ko këyitu ñaari junni mën na koo yëy mën na koo yut mën na ko na tereet xotti mën na raam ba ca taal bu na ko fa tegg mën na ko wan gannaaw it di wala ñu dem ndax xamu ko waaye suñ am sa sàmm mii ko joxoon këyitu ñaari junni suñ moom daana ñaan boo xam ne waaw naa moom bu jëndee saako ceeb ba toog daana ñaan bu seet waaw ndax lan da koo xam kon xam ak ñàkk xam noonu lañ wutee kon loolu rek ay jàngat la bokk yi xam-xam nag amul lu ko gën xam-xam amul lu ko gën ci kaw suuf xam-xam ba xam-xam jeex bi ci gën mooy xam-xamu diine bi ci njëkk mooy xam yàlla
bu nee xam yàlla mooy xam li jullit bi war a fas ci boroom bi ci jiitu xam ne yàlla kenn la amul ndey amul baay amul doom amul soxna amul ku mbokkal nguuram gi amul ku koy jàppale ci lenn du nelaw du gëmmentu du fàtte nekkul ñaar ba mboole melokaane jeex nekkul ku tëx nekkul kuy gumba nekkul kuy lu nekkul koo xam ne si ne dañ koy force ci lenn kon xam-xam jeex bi ci gën mooy nit ki am xam-xamu tawhid te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bindal nañu ko wax ne li njëkk war ci ab murit mooy mu am ab yóbbal ci xam-xamu diine awwalu waajibin ala al-muridi tahsilu zaidihi min at-tawhidi qabla istixaalihi bil infiraadi bi sikri wahdahu wa bil jihaadi nee na li njëkk a war ci murit bi Sëriñ Tuubaa wax nee na li njëkk a war ci am murit baatu murit nag bu ko firee ni ñi topp Sëriñ Tuubaa day def Sëriñ Tuubaa ni ko ci yooyu murit mooy képp ku namu yàlla muy tijaan ba murit la muy laayeen ba murit la muy ñaseen ba murit la muy canaba ba murit la muy yow mi nekk yoonu Sëriñ Tuubaa murit nga ndax muridullah mooy ku namu yàlla koo xam ne yàlla doo nga yitteem bëgg lu dul yàlla xemmee mu lu dul yàlla kooku mooy muridullah waaw sëriñ bi nee na li njëkk a war ci am murit mooy mu amal ab yóbbal mu am ab yóbbal ci xam-xamu tawhid njëkk sax mu yittewoo di wéet di sekkar ak def ay xalwaa gi deme noonu mu am ab yóbbal ci wéet muntahijan mazhab ahlu sunna leer na de aka leer Sëriñ Tuubaa nee na boo amee ab yóbbal ci tawhid ba xam nga fi ngay teg sa borom bul ànd yow dong fekkal yoonu ahlu sunna nga ànd ak ñoom waaw Sëriñ Tuubaa nee na jaaral mu ci yoonu ahlu sunna ñooñu ndax am mbooloo la déedéet mooy ñi jaamu yàlla di ko teg ci yàlla nee na yonent bi nee na ñooñu ahlu sunna kenn jiitoo ci Sëriñ Tuubaa nag kon nee na na ngeen tege ci yoonu ahlu sunna mahal jamaa daal ne loolu nag mooy pakk mooy lan mooy kii xare loolu mel ne ab lay wala loolu mel ne ab palaat muy ŋàbb nga xam ne bu ñu sànnee bal fett ci la koy baaree bu ñu dóoree xeej ci la koy baaree dara du asi ci moom Sëriñ Tuubaa nee na loolu noonu mu koy baaree loolu lay bu àndeek ahlu sunna noonu la lay baaree ci lépp lu sul noonu nit ki nag ginnaaw boo xamee ne jàng na xam-xamu tawhid nit ñi dem ba ragaloo ko nit ñi boo koy wax ci tawhid sax la ñuy wax mooy bu ko déglu wala billah wax nit ki bu diglul ki wax ci tawhid ku mu diglu dem ba bu ne diw mi nitu tawhid la yow da nga koy daw ni ngay dawee jaan ay waxtaan doo ko diglu boo doon jàllale sax ba egg ci moom ñu ne diw nitu tawhid la doo ko diglu kon loo bëgg a nekk nitu yéefar ñaar day am nitu tawhid ak nitu yéefar nitu yàlla ak nitu saytaan waaw te Sëriñ Tuubaa ne li njëkk a war ci ab murit mooy mu am ab yóbbal ci tawhid te loolu nag li koy jiitu mooy jàng ba xam yi war ci suñu borom xamit yi nga xam ne moo jomb ci suñu borom xam fi nga war a teg yàlla xam yi war ci yàlla nga yi ñu war a teg ci suñu borom nga teg ko ci ndax bu dul loolu nit ki mën naa jaawale pitaal yi jàpp na lii yàlla na ci suñu borom xanaa xamoo ne maanaam ku jàngul sax suur mi ngi ci ak kéefar ndax dana wax lu ko génne ci lislaam te du ko xam dana jëf lu ko génne ci lislaam te du ko xam dana fas ci xolam lu ko génne ci lislaam te du ko xam moo tax yonent bi waxoon ne dana dem ba jamono nit dana xëy deb julit gont deb yéefar nit dana gont deb yéefar xëy deb julit ndax daa xamut kon xam-xam yemut ak ñàkk xam moo tax suñu borom wax ne man yàlla danaa yëkkati ñi nga xam ne ñoo ma gëm danaa leen yëkkatil ay darajaat daa cee teg ñi nga xam ne ay borom yi xam-xam lan danaa leen yëkkatil ay darajaat kon ngëneel la gi feeñ foofu ci ki xam ak ki xamul suñu borom nee na yarfa'illahu allazina amanu minkum danaa yëkkatil ay daraja ñeen ñi ma gëm waaye wallazina utul hilma ak ñi nga xam ne xool naa leen xam-xam danaa leen yëkkati darajaatin ay daraja yàlla nee na ñi ma ragal ci sama jaam ñi dëgg moo ñu xam innama yaxsha min ibaadihi al ulama ñi ma ragal man yàlla ci sama jaam ñi boo ko dee wër fa taqwallahi mooy li jëriñ nit ki àddina moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon Sëriñ Daam Abdourahmane Lo
na ko ragal yàlla mooy jëriñ àddina mooy jëriñ àllaaxira mooy jëriñ biir bàmmeel mooy tax ëllëg nga raw sag maas ragal yàlla nag noo ko mën a firee nu mu bari mën nga ko tënk ci ñaari mbir mooy imtisaalul awaamir wajtinaabu nawaahi taxoo ndigal yàlla bàyyi ay tere sunu borom nee na ñi ma ragal ci sama jaam ñi kaay ma wax leen ñen ñoo ma ragal ñi ma ragal mooy borom xam-xam innama yaxsha min ibaadihi al ulama yàlla nee na waa ndax yéen di ngeen a yaakaar na ñi xam ak ñi xamul ndax dañoo yem duñ yem loolu fii ci àddina mën nga ko àtte tey jii sa oto bi boo ndawal ba mu paan boo rombee li ay maçon yi nekk ci kaw ndax dangay gaare ca maçon yi naan leen yéen gaa xool sama oto bi doo ko def oto paan moom yoonu maçon ñëw ko xam nga doo ko jox maçon bi waaye tey jii boo amal sa tiisa booy ñaw nii doo dem ci fekk ni seem naa ko nattal moom waaye na yem fii bu mu gudd ndax la lii du xam-xam ndax bokkuñu kenn ku ne ak la nga jàng kenn ku ne ak la nga xam moo tax suñu borom wax ne hal yastawi daal laaj hal yastawi allazina ya'lamun wallazina laa ya'lamun tontu bi mooy déet ndax ñi xam danañ yem ak ñi xamul kon xam-xam mooy jiite ci lépp ñi nag dem nañ ba léegi dañoo dindi xam-xam di doxal aada ñu mooy lan dañu daje ci jàkk ji noo sant Mbàkke doxal ci kanam waaw otax bi dox ci kanam daa sant Mbàkke déedéet sant Mbàkke dox ci kanam noo sant loo kuy sama am sëñ Abdourahmane yii doxal ci kanam otax aw sant day jiite wala bu julli yàqoon lu koy defar aw sant day jiite de boo santee Mbàkke te xamoo say farata xamoo say sunna ca ginnaaw nga nekk boo santee loo ji ma sant te xamoo say farata xamoo say sunna ci ginnaaw nga nekk boo santee si te xamoo say farata xamoo say sunna ci ginnaaw la nekk boo sant boo mën a sant aw sant jiitu li jiite mooy xam-xam bu leer naññi mooy jiite julli gii su yàqoo nga mën koo defar boo doon julli ba fi àgg am ngànt génn ki nekk sa gannaaw ñu mën koo xëcc mën koo remplacer waaye ñun li ñu doxal aw sant déet wala ay at ñëw na gis ko mu nekk am mag kaalaw na nga ne ko doxal ci kanam déedéet xanaa xamoo loolu ñun la ñoo koy def ñun ñoo koy def waaye nag ci diine dong lañ koy defee ci diine kese fi nekk nii médecin bii nga xam ne si ni mooy médecin bi gën a mag ci koñ bi doo dem mukk ci doomam ja nga xam ne si ne moom ma nga ca ma ca garage dëru ba naan Louga wala Njaañ nga xam ne moom jàngul médecine doo jël sa doom di ko jox waaye léegi lan moo tax nit ki ci diine maanaam nga mën a yow ni ko sunu sëriñ bay waxee day gis police bi daawal ba retraité wala police bu nekk ci police bi ba retraité sax ñu jox ko caabi jàkk muy nodd te xamul ko ni ñuy nodde léeg-léeg sax muy jiite te xamul ko ni ñuy jiite te jiite ak a garab jiite lu garaaw nga ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëneelal xam-xam mas naa wax Seydina Aliyu na ko giññaa ci yàlla gindee ci yow benn waaye moo gën fuuf giléem bi xonq yi yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam talabul xilmi farida sàkku xam-xam farata la waxaat na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku sóobu aw yoon di sàkku xam-xam yàlla daf lay jàpp ndalal aw yoon ba jëm àjjana waxaat na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku génn sa kër di sàkku ji xam-xam yaa ngi ci yoonu yàlla ba kera ngay dellu si man xaraja fi talabil xilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarja rawahu Tirmisi moo tax mu doon dénkaane wax ne nit ki na nekk boroom xam-xam wala mu nekk kiy sàkku xam-xam wala mu nekk kuy déglu boroom xam-xam yi wala nga nekk ka leen sopp waaye bul nekk mukk ka leen juróomeel nga xam ne nekkul boroom xam-xam sëkk wut xam-xam dégluwut boroom xam-xam yi bëggu leen mu ne kooku bu ko nekk ndax boo ko nekkee da ngay alko uxudu aliman aw mutaalliman aw mustamihan aw muhiban wala takun xaamisan fa taxlika yonent bi dellu wax ne akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya na ngeen teral boroom xam-xam yi ndax ñoom kat ñoo doon yonent yi fa man akramahum faqad akramahu llah wa rasuluhu képp ku teral boroom xam-xam kooku ku teral na yàlla ak yonent bi waxaat ci beneen xadis ne yonent yi ñoom kenn du leen donn ci alal di ñuy bàyyi wala dërëm waaye lan leen ñi donn mooy xam-xam waxaat leeral ngëneelal xam-xam ak ngëneelal boroom xam-xam lii lépp ngir ñu xemmeem xam-xam fas yéene jàng xam suñu diine
waxaat nee na moom yonent bi yasfaxu yowmal xiyaama salaasa al anbiya suma al ulama suma suhada yowmal xiyaama ñett ñi ñooñu karam mooy yonent yi ak boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne dañoo dee ci toolu jihaad. mbokk yi yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu, yàlla kenn du ko jaamu ci ñi laa ko yaakaar. faw dañoo war a def suñu yitte yépp muy lépp lu ñuy def ci jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ñu mën ko teg xam-xam bu wér. Sëriñ Tuubaa mi ñu topp de dafa waxoon ne fa inni amartu kullu man taalaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi xaqaidi wa tawxidi wa ahkaami tahaara wa salaa wa siyaam wa xayri zalika min kulli ma yajib ala almukallaf. si Ahmadu Bamba daa waxoon ne digal naa képp ku aju ci man topp ma digal naa la na nga xam-xam yii bi ci njëkk muy xam-xamu tawxid ak yi cay topp fiq baag ihsaan baag ma ca topp lépp rafetal laab yàgg lépp. Sëriñ Tuubaa nee na wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil xilmi ma al adabi ijtahidu fi l xilmi wa taaddubi wa saxi wa hiya jaalibatu raxabi. nee na dénk naa leen yéen sama nit dénk naa leen na ngeen farlu ci sàkk xam-xam. bokk yi xam-xam du ay caaxaan te nit ñi léegi alxuraan dina gën a fonk ci xam-xam te ñaar yi benn mënut a dem bàyyi sa morom. waaye yow mi jug di jaamu sa borom te teewu ko ci xam-xam sa jaamu boobu du mën a baax. te nit ñi léegi dañuy yittewoo xam yeneen yoo xam ne amul leen njariñ ci xam-xam ci xam seen diine. dama ànd ak sama benn xarit nga xam ne lii may def moom lay def muy Lamp Diop mooy bayaan ci maa ngi Sëriñ Ibra Mbàkke ci garab dañoo duggee tataa jàkkee njuga fekk doon waxtaan ci xam-xam ñii waxtaan ba mu yàgg ndax daxaw moom ay façon la day sañ ba dugg oto yaa ngi ngeen werante farata jàpp nii la waaye lu la nii de waaye fekk yow da ngaa bëgg a xamal kii mu génnee 1000 francs yëkkati daan ne ku ma limal farata njàpp ba kere ñi egg jumaa ja yaa ma 1000 francs yi daal di jox benn garaamu téye na ko yaay téye ñi naan ko ñett ñaar fukk ak ñaar ñi naan ko juróom-ñeent kenn ku noonu la demee ba yegg te kenn limu ca tataa ba nekkoon farata njàpp. bokk yi loolu nga yaakaar na yoon la mu kàllaf bëggum jëm di jaamu suñu borom te jaamu bi ngay jaamu yàlla tegoo ko ci xam-xam. te loolu noonu ñu ñàkk xamee farata njàpp noonu la demee ci yeneen ahkaam yi. miraas mii nga xam ne yonent bi nee na mooy xam-xam bi ñu njëkk a yëkkati ci kaw suuf miraas moom léegi mu nit ñi dañuy calculer seenu machine la ñu yóbbu jox ku wurta am ko waroon am nga xañ ko koo xam ne yoonu nekku ci nga boole ko ci. waaw sama benn sëriñ bu mooy jàngal sëriñ Bara Gueye xam ngeen ko dafa dee ci benn miraas nee daal bi mu tàmbalee waa ji li ko njëkk a wax mooy na mooy na wàllu baytumaal génn ba noppi jëloo miraas jëm kaw jëm suuf mu ne ko dañuy génne wàllu baytumaal ba noppi ñu doog allahu akbar yow borom cëri na fujj toog soxla ko loolu nga ne baytumaal la génn ba noppi ñu doog a tàmbali miraas mu jëm kaw jëm suuf mu ne ko baytumaal la génn ok xoolal loolu dégg naa ci sëriñ Bara Gueye moom mooy sama sëriñ ndax sëriñ nag mooy ki la jàngal nit ñi dañoo xamul luy sëriñ loolu beneen ana sëriñ du caagi ni ki ngay dem jébbul kooku sa sëriñ la waaye sëriñ mooy ki lay jàngal. apprenti bi sëriñ mooy kan mooy safoor bi nekk ci koseem apprenti bi di jàng ñëw ñu koy yónnee ay wëñëg nangam sëriñ mooy ki toog ki man ñëw kooku mooy sëriñam. kon sëriñ mooy kenn ku nekk ka la ci ëpp xam-xam yàgg la ci gën a jiitu mooy sëriñ. dafa wax ne ngir ñàkk xam-xam ak ñàkk xam fi mu yóbbu nit ki maa ko dégg moom Sëriñ Bara ci benn waxtaanam mu wax ne dafa am benn jigéen koo xam ne moom sax jigéen nga doon bàkk daan wax ne man de nii jigéen ñi def nga xam ne weeru koor bu gisee baax duñu woor man de musuma manqué weeru koor gis baax ak ñàkk gis baax laa yemale man su ma gisee baax te damay woor nga xam ne moom jigéen nga ma ngay ndam naan man de weeru koor gis baax sax musuma tee woor xoolal lii moom jàpp na ne moom mi ngi ci moom mu ngi ci siraatal mustaqim moo tax boo xamut yàgg bay yéen a yem ak xar yi boo xamoo
wallahi da nga nekk ci mbir jàpp ne lii la yàlla bëgg fekk yoote wàcc nga yoon. xoolal jigéen gi nee na moom gis baax ak ñàkk gis baax lépp dana woor même weeru koor ba saa gis baax sa day woor wal billah ngir xamut bu yàggul dafa am benn waay ñëw fi may jàngalee xam-xam ci ngoon gi fekk may jàngal gone gi laxdar yi toñ jàpp ba egg ci ku laal sa sàkkara fii bi mu paree mun ma oustaz kon laal sa sàkkar da yàq njàpp mu ne ko waaw mu ne man damaa yaakaar ne sa sàkkar nga laal bopp bi doon mooy yàq njàpp waaye feneen fu dul bopp bi boo ko laalee du yàq njàpp ma ne ko ah kay fi mu saxee ba ci cat bi foo ci laal sa loxo ci dénk lii mu joojoo ni sa njàpp da yàqu mu ne kon man ba ma dali julli ba dama julli dara baaxu ci ndax man damay laal sama sàkkar rek damaa jàppoon ni laal sa sàkkar moom bopp laal bopp bi doon moo yàq njàpp xoolal loolu it du xaj du jeex kon mbokk yi nan farluwaat ci sàkk xam-xam sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla ko yàlla gën a yàggal yàlla bari ay morom ñaata milliards 37 milliards ëpp na ko sax dañ ne 37 milliards waaye ëpp na ko xoolal daara ju mag ji di université bi ay milliards lañ ci def lu tax ñu def ko ci ngir bëgg ak réer dem xam-xam dikk Sëriñ Tuubaa nee na damay xeex ci xam-xam damay jihaad inni ujaahidu bi hulul wa bi tuqaa waaw damay xeex ci ragal yàlla xeex ngir xam-xam tege ngir ak réer dañ Sëriñ Tuubaa ñaata téere lañu bindal danga koo xam tasawuru sixaar tasawuru subaan jawharu nafis masaaliku jinaan xoqa mu lay mu nawir mënoo koo lim ak yoo xamul lépp Sëriñ Tuubaa jël temps jël xalimaam ak i foo yi di bind ngir bëgg ñu xam barki dem bi may demee Dakar mel mbokk dangay julli tàkkusaan ba noppi wala sax ji bëgg a julli tàkkusaan foofu na ko yow julli wa tisbaar rek mu ne ko damay bàyyi bay julli tàkkusaan ma boole ko nga xam ne ñoom pas-pas boobu la am mën na ko la ko wax mënuma imaam bi ci jàkk ji moo ne maanaam te bu tisbaar bu la rawee day bàyyi ba tàkkusaan nga doog ko boole ak tàkkusaan allahu akbar nga xam ne pas-pas boobu la am jàpp na ne moom tisbaar julli moom du la raw benn nga ne ci waxtu yi def ko wala benn nga doon nelaw saa boo yeewoo def ko wala nga fàttewoon ko saa boo yeewoo waaye amut julli goo xam ne dangay xaar bu julli ñëw nga doog ko boole loolu amut damay xaar bu julli gi ñëw ma doog ko boole ndax dama koo fàtte woon ndax dama war a nelaw déedéet boo ko def dem bàkkaar Sëriñ Tuubaa nee na yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi istaxilu wax ji daw yaram yéen gone yi bu leen soxla woo mukk lu dul xam-xam fastaxilu bil hifzi wa tilaawa da ngeen soxla woo jàng ak di mokkal waxaa ne yaa masara tullaabi yéen mbooleem waxambaane yi in xiftumu xajal fa xaddimu taxalluman alal amal yéen waxambaane yi ku ci bañ gàcce na nga njiital xam-xam bokki dañoo war a xam Sëriñ Tuubaa daa bëgg ñu xam na nga jiital xam-xam boole bañ a gàcce Sëriñ Tuubaa daal ne képp ku taxaw seen digganteeg xam-xam da ngeen xam ne kooku moo leen di xëcc jëmale ci ak réer wa man nahaakumu an it-taxallumi fa nahyuhu ila dalal yéen tamit képp kuy aaye nit muy sàkk xam-xam Sëriñ Tuubaa nee ne kooku moo lay xëcc jëmale ci ak cànkute waxaat na fane ne képp ku la aaye sàkk xam-xam kooku moo lay xëcc jëmale ci mbugal ma wa man nahaakumu an it-taxallumi fa innahu yaquudukum li niqami Sëriñ Tuubaa sax dalaa wax ne képp ku lay aaye sàkk xam-xam daw ko ni ngay daw a génne wa minhu firra innahu li fitna yudillu kullu ma bi xeyrin zanna Sëriñ Tuubaa dellu wax ne képp ko aaye nit sàkk xam-xam ci jamono ji yow de yaa ngi woote jëme ci biddaa bu bon ndax xam-xam jëf bu tegut ci xam-xam ay yàq doom moom moo cee nekk dellu waxaat moom Sëriñ Tuubaa ne képp ku leen aaye sàkk xam-xam kooku mooy xalifa saytaan yi képp ku leen aaye sàkk xam-xam ne na kooku mooy xalifa iblis ci kaw suuf Sëriñ Tuubaa ko wax wa man nahaakumu an it-taxallumi fa huwa xalifatu lahiinil mujrim fi kulli ma yufsiduhu wallahu jalla aasibuhu yawma jasaa'i wal wajh xalifa iblis ci kaw suuf mooy kii dox diggante nit ak sàkk xam-xam moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne talaasumu taxliima wa taalluma na ngeen sax ci ñaar yi di jàng ak di jàngale waaw mbokk yi xam-xam mënut a ñàkk ci dund nit ki ci lépp nit bu juddoo lañ koy jëkk a defal xaw nga jàng
muy nodd fii liqaam fii taxawal foofu sax léegi nga déglu nodd yi léegi nga xam ne si ne nit ki day dégg ñu nodd rek muy nodd man daal diina jaaxal na ma nit ki daal di dégg nit ñi def ne mu ñëw def te du ko jàng allahu akbar ndax yàlla kenn la yow da ngay laaj léegi asadu gaynde ndax yàlla benn buur la asadu an laa ilaha illallah gaynde ndax yàlla benn buur la wala nga ay xaalal falaa kaay la ci àll bi kaay la ci àll bi nga wax kaay la ci àll bi yow loolu ngay woote yow ñu woote kaay la ci taxa gi yow nga kaay la ci àll bi yàlla salaa kaay la ci tàkk-tàkk salaa mooy tàkk-tàkk nga dem fa ñuy jullee néew foofu moom fa la problème nekk fee ñu jullee néew wallahi bari na ñoo xam seen xamuñu nu ñuy jullee néew dama ma sa fekkee rob boo xam ne si ne nee na lañu boole ñaari jigéen ak génn góor kilifa la du ma ko tudd mu jël jigéen gi jël ñaari jigéen gi jël génn jigéen gi teg ci kanam jël góor gi teg ci ginnaaw jëlaat jigéen gi teg ci kanam ñu defar sàpp yi dem na ba bëgg a kàbbar maa ngi lux man na sama yoon nekku ci sama xel na ma lii boo ko seetaanee yow man ko yam dana lu ko laaj ndax yaa jàngi woon yaa xam ma ñëw bi ci xëcc mbum kilifa la de ma dee ko na ko daa mel ne jigéen bu nu waaw ma ne ko jigéen bi moo war a ñaari jigéen ñoo war a ne ci ginnaaw ñu fa góor def ci kanam ndeysaan muy kilifa bu baax moom it amu ci agré mu daal ne taal bi jëlal kee nga teg ci dafa ci def ci ñi ngi jiitaloo nit ay néew te xamuñu ko ndax lan am sa ab sàmm mii waajuram daa jàng ba xam ne ci koñ bi nekk borom xam-xam am sa sàmm bu jàngut xamut yittiwul xam-xam waajuram làqu ñu ne ko sa baay fi nekkoon léegi nag rus naa wax ne xawuma néew bu teg mu dem jiite miraas mu ko jox mu dem di miraas te xamu ci dara loolu mooy indi ay problème ak yi kenn xamul bunt bi yaatu la dañuy taxawul fii rek insha allahu taala dana ci dikkaat ci gën nga yaatal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ci jub ci yàlla la li ci dëng ci ñun ñi la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu